ci Sëñ Amsa moom it wax dëgg yàlla mu jël maam ñu fekk fa lu kawe suñ njort ndeysaan waaw te ne moom sax moom dara du kawe njortu nit ci moom ndax mbaax gi moom boo ko waxee rek wax nga Serigne Touba ndeysaan lu laal ci moom day baax incha allah kon ñu ngi koy sant bu baax moom it di ko gërëm di ñaanal suñ borom yàggal ko liggéey bi muy liggéey ci réew mi suñ borom gën ko cee dëgëral gën ko cee kàttanal bak Sëñ Touba ndax ginnaaw Sëñ Amsa am na kilifa yoo demoon wala yoo mbébét dem ginnaaw bi nga xam dem nga Sëñ Amsa ba noppi waaw xam naa liggéey bi moom dafa am kilifa ndax Sëñ Amsa ba ma fa demee nee na ma na nga dem ci Cheikh Ahmad Badawi ndeysaan incha allah fas nañ ko yéene macha allah waaye am na ci ay kilifa yoo xamante ni naka jekk dañoo maase di ànd ci maanaam dox ak ñoom ci taalibe mooy jiitu la ca topp mooy wàllu xam-xam bi nga xam ne ci la ñuy gëstu ñu cey taxaw lool ku ci mel ni tudd naa ci ku ci mel ni sëñ Maam Moram sëñ Mortada nga xam ne daanaka mooy wuutaakoon sëñ Mortada ci ñun lu ñuy def ba lii bi ma ciy dem Égypte yëg na ko tàggu naa ko wax dëgg yàlla am na ci taxawaay bu rafet ak soññe boo xamante ne yaakaar naa li tax réussite gën a am sax jàpp na ci bu baax a baax waaye yeneen kilifa yu bari yoo xamante ni mënee su leen a lim ci gox boobu ma dëkk xëy na bu ma limee damay bañ a jóg nga xam ne waxtu wu nekk damay ruufoog ñoom ci xam-xam macha allah ku fu mel ni muntadal fikril islami nga xam ne mooy topp ci faydu akabiri saalihin nga xam ne moom it dama caa jiite bànqaasu xam-xam nga xam ne dañuy faral di yëngu ci xam-xam yëngu gu am solo bu ma ko jiitee lu mel ni it maanaam am naa yéene dem ba ki nga xam ne mooy kilifa mbooloo mi te sëñ Moussa Diop kokki gaaral ko liggéey bi ak yu mel noonu ak mbooleem koo xamante ni jàpp naa ne maam xam-xam bi ni bokk di yëngu ci gëstu ci wàllu sëriñ bi maanaam sa yitte la sa yéene la ñu ànd ko jàppalante ci